góor la woon goo xamante ni si dafa gëm yàlla ba turam bi sax dañ koo bàyyi di ko booyee bàyyi gëm yàlla bàyyi gëm yàlla ji ñu koy wooyee nag suñu borom di ko seetlu ba xam dëgg la ci moom wala du dëgg mu natt ko ci ñàkk xañ ko wërsëgu àdduna góor gi dem ba amatul sax lu mu jëfandikoo ci wàllu dund waaye am na benn matériel boo xam ne moom dong la mu bëgg koo jaay matériel bi nag mbaam la mbaam mi dafa am gaaf gémmiñ gi dafa ñuul kër gu mu nekk day dellu ginnaaw waaye du yokku ku feebar tëdd ci néeg bu la yëree nga faatu nanguwul machine nanguwul ab sareet nanguwul ku ko war mu ne nag da koy jaay ngir dunde ko yóbbu ko ba ci daral gi ànd ak doom ji yow mbaam mi wala bañ leen mbaam mi dama koy jaay ñu ne ko mbaam mi ñaata mu ne bëgg naa 3 junni de ñu ne ko wàññi ko ndax nu am ci dara mu ne leen bu ngeen diggee 2 ak juróom lu ci topp jaay leen waaye nag balaa kenn fay na ngeen ma woo ma wax ko sikkas mbaam mi ñu ne ko sikki si kay jëlal wax ku ñu moo koy gisal boppam gémmiñ gu ñuul gi ko ñëw balaa waxaala dina ko gis mu ne leen du gémmiñ gu ñuul gi rek mooy sikki si de mbaam mi kër gu mu nekk day arrière waaye du avancé ku feebar tëdd ci néeg bu la yëree da ngay faatu nanguwul machine nanguwul ab sareet nanguwul ku ko war ñu ne ko loolu moom boo ko waxee mbaam mi du jar yow daal jaayoo noonu nooy jaay toogal fee rek nu jaay la sa xaalis mun leen déedéet sama tur wi di dara du ma ko yàqal képp ku waxaale daal balaa fay na ngeen ma woo ma wax ko sikki si ku waxaale bay làmb sa poos rek góor gi dikk taxaw ne la ah yow yaa bëgg këf kee nga ne ko waaw waaw mun la wax nañ la sikki si nga ne ah sikki si kay gis naa ko mun la du li nga ci gis dong de daa am leneen lu ci ne nga ne ko lii li ci des mu ne la mbaam mi day kër gu mu nekk day arrière waaye du avancé ku feebar tëdd ci néeg bu la yëree da ngay faatu nanguwul machine nanguwul ab sareet nanguwul ku ko war nga ne kat koy jox ma sama xaalis di ko def ba tàkkusaan law bay woo ko mu ñu ne ko sa mbaama ngoog jaayalal sa bopp nun mbaam mi li ciy sikk xam ngeen koo ko wax du ko jënd mun leen may de wax dëgg yàlla sama tur bi dara jëralu ma changé ko bu waree jar dina jar su warta jar ma xam daa warta jar waaye sama gëm yàlla gi moom dara duma ko yàqal buñ demee ba 6 heures jot mu ne doom ji yéwél mbaam mi ñu dem xëy na daa warta jar tey bu doom ji yéwee mbaam mi dem ñu dem ba xaw a sori am benn 4x4 bu ne dër ci daral gi wàcce 2 gaay kenn ki daal di waaxu ñoo fekk law bay fi ñu toog mu nuyoo ñoom jaamante ne ah yéen seen marché bi daa mel ne day bëgg a tas de ñu ne ko waa marché bi de xumboon na waaye nit ñi de wàññeeku ne lu ngeen bëggoon ñu ne ko ah ñun de mbaam la ñu bëggoon law bay ni ko mbaam yi da bari woon na fi lool waaye yi ci bari ñibbi ne yenn yi jar na mu ne yi ci ñibbi moom bu ci gën a jege ñu ne ko góor gi gëm yàlla de moo fi mujjoon ak mbaamam mu leen wol leen ma kooku waay benn law bi ne ko ah kooku de jërul woon ndax bu ñu du ngeen jënd mbaamam mu ne ko ah kay woo ko rek mu ñëw ñu génn seen góor gi talal ko loxo góor gi geesu ñu xëyu ko mu wàññi ko dikk ak mbaam mi taxaw waa ji di ko xool waaye mu ne ko góor gi da ngay jaay mbaam mi mu ne ko waaw waaw mu ne ko ñaata mu ne ko bëgg naa ci 3 junni ba fu mu juboo koy jënd waa ji génn 3 junni talal paa bi ni ko jënd naa ko góor gi ni ko déet téyel sa xaalis mu ne ko déet xanaa jaayoo mu ne ko ah kay damay jaay mu ne ko dama leen ni jënd naa ko mu ne ko daa am lu ci nekk te du ma la ko nëbb di la ko jaay dama la ko bëgg a leeral bu la ko yàqalul nga fay bu la ko yàqalee nga bàyyi waa ji ni ko xanaa waxoo gémmiñ gu ñuul li kay maa ko gisal sama bopp mu ne ko déedéet du gémmiñ gu ñuul dong de mu ne ko li ci des lan la mu ne ko mbaam mi dafa am gaaf kër gu mu nekk day dellu ginnaaw waaye du yokku ku feebar te di ci néeg bu ko yëree day faatu nanguwul machine nanguwul ab sareet nanguwul ku ko war lii mooy sikki si bu la ko yàqalee nga bàyyi bu la ko yàqalul nga fay waa ji ne ko ah loolu de amul problème noonu bopp bi rek lan soxla bu ñu yeggee dañu koy rey téyel sa xaalis góor gi nangu xaalis ñoo ci poosam gaa yi tënk mbaam mi teg ci oto bi dem bay bëgg a sori daal di geesu woo góor gi ni ko saa bàyyi kaay góor gi ñëw ñu ko nun ko dañ laa soxla woon bëgg nga gunge nu fi ni yóbbu mbaam mi buñ paree indiwaat la ba fii mbaa nga wax nu sa kër nu yóbbu la fa góor gi daal di wàññi ko jox doom ci xaalis bi ni ko yéetal sa yaay daal di wong bu moom yéeg ci kaw oto bi fañ demee ba ca kër ga ñu wàcce mbaam mi yeew gaare oto bi woo góor gi ci biir néeg bi ni ko ah bàyyi boo gisee nu woole fii kat daa am lu tax ñun ñett ñi ànd kenn ku ci nekk def na giraawaali goo xamante ni sii bakkanam xaj na ci wala kaso giir gi dund léegi nag sëriñ bi ñuy ñaanal di nu seetal itam suñuy bagage moo nu seetal démb wax na nun ñi ñun ñett bu ñu cotisewul jënd mbaam rey ko dagg ba bi suul kenn ku ci nekk génne 1 million ci alalam ñu seet ku ragal yàlla ñu sarax ko daanu faatu ren mbaa dugg kaso léegi nag yaanu jaay mbaam mi sunu 7 millions yi itam wër nañu jàkka yi ak jumaa yi ak sëriñi daara yi gisuñu fi kenn ku gëmee yàlla ni nga gëmee yàlla kon nag léegi suñu 7 millions yi yow mi nu jaay mbaam mi te li ñuy seetu gis ko ci yow la ñuy jox 7 millions yi
kenn ku ne wàññi million jox paa bi muy ñetti million paa bi jaay na mbaamam ci ñetti junni yi mu waxoon kenn wàññilu ko ci dara am na si ñetti million seet na ci wecc jamono yi léegi nag bu ñu lay jaay lu am defa dañu leen nëbb defa ba boo ko jëndee ba dem ñu ne teelu naa ko daa am cóol boo demee ba gis ko boo wëññeekoo ñu ne oh affaire ba yàqu na gis na cóol ma boo ñëwee ne ah man kat li nga ma jaay dama cee gis nangam ak nangam dañ lay wax mooy siitluwuma ko woon sansel beneen mbaa ma delloo la nga dem boo demee ba woon leen ginnaaw ñu ne affaire bi yàqu na lii laa gisan moo tax ma jaay ko ma bëgg nag képp koo xamante ni sii yaa ngi jaayaate wala lu mu doon lu ne nga séq ko sa moroomam nawle nga dugal ci ak ragal yàlla du tee am ragal yàlla du xañe wërsëg te yàlla kat boo ko ragalee lépp loo ragal mu dox sa digganteeg moom boo ko ragalu nag mu sàkk loo ragal doxale ko sa digganteeg moom jërë ngeen jëf audio baa ngoog ku si jot nga jàllale ko